seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñuy déglu rawatina ñi nekk ci groupe yi di laaj ak tontu ci diine ñoo ngi nuyu ñëpp di ñëwaat ak yéen ci seen jataayu nettalib gaa yu baax yi ngeen koy ànd ak seen mbokk Mouhamed Diagne ñu koy am ci biir weeru koor wi. nettali bii ñu bëgg a nettali day jàngale ne nit ki kenn du jël wërsëgam bi ko yàlla nar a wërsëgal. dafa am benn boroom xam-xam bu ñuy wax al asmaa yi nee na benn bis damaa ñëw ci jàkka ju nekk Basra ab dëkk la bu nekk Irak. nee na daal fay fekk benn arabi mooy ku jóge ca kaw ga. nee na mi ngi ŋàbb jeeseem wékk ko ak fettam. bi mu ñëw ci jàkka ji nee na mu ñëw ci man daal di may jege daal di may nuyu daal ne ma yow la kan ma ne ko man dey maa ngi bokk ci giirug asmaa yi. mu ne ma foo jóge ma ne ko ci béréb bu ñu doon jànge wax yàlla fa laa jóge. neen arabi bi ne ma yàlla kon dafa am waxam ju ñuy jàng joxoon doomu aadama dañ koy jàng ma ne ko waaw mu daal ne ma jàngal ma kon ma dégg. nee na ma tàmbali di ko jàngal suratu zaariyaat tàmbalee ko ci wa zaariyaati zarwa fal xaamilaati wiqra fal jaariyaati yusra ba agsi ci wa fi samaai rizqukum wa ma tuadun mooy aay bi yàlla wax ne seen wërsëg daal mi ngi ci asamaan si ak li leen yàlla dig. nee na ba ma waxee loolu arabi bi daal na ma doy na daal na ñokkat jóg dem jàpp gileem gi mu yoroon gam bàyyi woon ci biti jàkka ji daal koy rendi daal koy loj daal koy rey fees ko séddale yàpp ña fa nekkoon jël jeeseem ji ak fet gi mu yoroon daal koy damm daal sànni. nee na mu daal génn gi dem moom arabi bi di wax ci yoon wi naan wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. asmaa yi nee na ma di ko xool waaye maa ngi xaw a yedd sama bopp ndax man daal arabi bi lii mu def man maay sabab bi. nee na ma daal di jóge foofu nag ginnaaw bi ab diir ma aji màkka ànd ak Rachid. bi ñu aje màkka nee na bi may wër kaaba gi ma dégg ak kàddu goo xam ne kàddu gu nuróog gu ma xàmmee la. bi ma geesoo xool ko gis ne mooy arabi ba ñëwoon ca jàkka ja ca Basra te ma jàngaloon ko aaye mu rendi woon gileem nga damm ab xeejam damm mu jeeseem. nee na fekk booba moom xàmmee na ma daal may nuyu daal di jàpp sama loxo daal ne ma jàngal ma dara ci waxi yàlla. nee na ñu daal di dem toog ci maqaama Ibrahim ma jàngalaat ko wa zaariyaat ba agsiwaat ci wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun damay seen wërsëg mi ngi ci asamaan si ak li leen yàlla dig. neen arabi bi ne ma waaw wax nga dëgg de man day la ma yàlla digoon man jot naa ci. daal na ko ndax am nga leneen loo may dolli am nga leneen loo mën a jàng ci alxuraan ma dolli kooku. nee na ma ne ko waaw asmaa yi nee na ma ne ko waaw daal koy jàngal wax yàlla ji mu wax ne fa wa rabbi samaa'i wal ardi innahu la haqqun mithla ma annakum tantiquun. neen arabi bi daal yuuxu ca kaw daal na yaa subhanallah kan mooy merloo yàlla ba tax muy wax di giñ. ana kan moo merloo yàlla mbaa muy sikk sàkk ci ay waxam ba tax yàlla tàmbale ay waxam di giñ ndax fa wa rabbi samaa'i wal ardi la wax loolu giñ la. daal na waaw xanaa dañ koo gëmut moom li ñuy wax dañ koo gëmut dafa am ñu ci sikk sàkk ba tax muy giñ. ñan ñoo puus yàlla ci muy giñ ne loolu la wax di ko baamu ñetti yoon waroo ko daal di génn mu daal di faatu. qissa boobu liñ ci mën a jànge bari na bokk na ca mooy alquran ni muy def ci ab xolub jullit waaye itam
importance wakiilu ci yàlla wéeru ci moom ndax arabi bi dafa wéeru ci yàlla dëgg wéeru moo tax yàlla jox ko la mu ko digoon. waaye danañ ci jànge it ak ngëmam ba tax mu jàpp ndal yàlla moom ay waxam même bu giñut sax lu mu wax kenn wër cee sikk sàkk waxuma nag wax yi mu wax bari ca giñ te ku jàng alquran di nga gis ay laay yu bari yoo xam ne yàlla laata muy wax la muy wax day giñ yu bari yu tegaloo waaye loolu lépp ngir feddil ay waxam la moom borom bi subhanahu wa taala kon alquran dafa dundal xol yàlla wax na ci alquran ne ñi gëm dëgg mooy ñi nga xam ne buñ jàngee alquran seen gëm day yokk waaye itam wërsëg yàllaa ko yore ndax moo ko wax ci alquran wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun lépp luñ leen dig ak seen wërsëg mu ngi jóge ci yàlla ci asamaan kon la jur bi da ko war a gëm te wàññi fér-fér gëm yàlla xam ne lépp lu ko yàlla wërsëgal dana ci jot balaa faatu insha allahu wassalaamu aleykum wa rahmatullah